auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmani rahim barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci géeri géer ñi Seydina Mohamed ñi ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di gërëm suñu sang ba Serigne Saliou Mbacké di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu Cheikh Mouhamadoul Bassir yàlla na fi yàgg te wër di ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg te wër Serif Ablaye Thiaw Laye yàlla na fi yàgg te wër sunu baay bii ci law nañu seen ak sunu baay bii ci Medina Baye yàlla nañ fi yàgg te wër sunu baay bii ci Cenaba ak sunu baay bii ci Njaasaan yàlla nañ fi yàgg te wër di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall xalif général kullu Baye Fall yàlla na fi yàgg te wër di ñaanal sunu waa kër maam Alpha Thiombani ak sunu waa kër maam Rawane Ngom ca Paal ngi leen di ñaanal yàlla nañ fi yàgg te wër di ñaanal sunu waa kër maam Cheikh Oumar Foutiyou yàlla nañ fi yàgg te wër ak sunu waa kër maam Abbas Sall ak sëñ Muniru Njëgeen ak mbooleem kilifa diine boo xam ne mu ngi ci Sénégal ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla bàyyi fii ba ca kanam a kanam a kanam ba bépp bu ñu naal yàlla ñu ko àggale ci barke yaa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk Serigne Bass Bamba Xéwal moo leen di wax asalaamaaleykum mbokk àdduna bi yëpp rawatina waa Sénégal ñuy ñaan suñu nuyoo bi yàlla na fekk yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm di gërëm njiitu réew mi di ñaanal président Macky Sall yàlla na ko yàlla teg yoonu njub yàlla na ko yàlla may jàmm ndax bu amee jàmm réew mi am jàmm li ci des mooy kii ni ñuy wax Fou Malade ndax am na ñoo xam ne waruñoo dem ci télé yi di wax am na ñoo xam ne waruñoo dem ci télé yi di wax am na ñoo xam ne dafa jar ñu fay leen pour ñu noppi dafa jar ñu dajala xaalis jox leen pour ñu noppi ndax njombe rek la ñuy wax mbokk yi Fou Malade nee na président Macky Sall bi muy jël dogal dane bu subaa waaw bu jàmpee dina suba loo xam ne dafa jàmp preuve bi mooy xoolal samedi bi ak dimanche bii ñaata nit ñoo dee ci coronavirus bi fukki nit ak juróom-ñeent dee ci coronavirus bi ci diggante ñaari fan Sénégal mel ni dara amu fi faalewuñu corona bi mel na gëmuñu sax ne coronavirus am na donte sunu nguur gi communication bi ñuy def nii baaxul communication bi baaxul xoolal tey ñaata kaa moo am corona baa ngi yokku nit ñaa ngi dee ñaata nit la rey ñaata kilifa la corona bi yóbbu ba tey gars yi gëmunu coronavirus bi nga ne président Macky Sall dafa tëb rek ne suba mais bu fekkee lu betteel la maanaam urgence la dañuy toog di xaar ginnaaw suba wala ginnaawaat suba duñ ko def ndax médecins yi ñoo gën a xam mbir mi ni muy doxee bu ñu demee tëjoo président nekkoon nag li gën a jàmp fi mu nii région de Thiès ak Dakar nañ ko tëj ndax cas yi bari na nañ def ku leen def couvre-feu maanaam ku def confinement bu 21h jotee président Macky Sall dafa jël ay nit jox leen mbirum wér-gu-yaram ñooñu nag buñ ko waxee dara da koy def kenn amul benn président amul maanaam soxla wala am jàpp ay nit tëj leen ci kër ba pare mu jëriñ la dara déedéet maanaam président Macky Sall bu di tëjee nit ñi léegi ban njëriñ la ci am da koy lor sax ndax économie bi day daanu ban président mooy nangu jiite réew ba pare di gis di def loo xam ne sa économie day daanu loolu yëpp nag li ko indi bañ doomu aadama la dina leen wax nag fi mu damee caax yi fi mu defee penalty bu mag bi dina maa ngi ciy ñëw waaw Fou Malade xoolal yàlla ni mu bañee njaalo xoolal yàlla ni mu bañee jaay sa bopp xool yàlla ni mu bañee góor goo xam ne ak jigéen joo xam ne takkante woonu di njaalo xoolal yàlla ni mu ko bañee nga ne jigéen ñi jaay seen bopp jigéen ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp maanaam dañoo yor seeni carte ba pare mënatuñoo jóg di dem di jaayi seen bopp te dañuy fay courant dañuy fay ndox est-ce que kooku jar naa teg ci télé muy wax
est-ce que kooku jar naa dékk raay micro muy wax waxoo jigéen ñi profitoo leen ci lii ñu koy def caga yi waxoo leen ñu profitoo bàyyi cagatu gii ñu nekke te dem wuti boroomu kër waxoo ñu jaamu ji yàlla ndax ab caga mi ngi mel ni ngay dagg sa yaram di ko lekk ak lu la mën a dal ci kër àdduna ak lu la mën a ñàkk goo mën a am ci kër àdduna boo ñàkkoon bay dee waroo jël sa yaram di ko dagg di ko jaay nga ne léegi ñooñu da nga leen di défendre yaay défendre caga yi xanaa yow da nga doon jënd ci ñoom xanaa yow da nga doon dem ci ñoom di jënd nan la nit mën a taxee lu ma junni millions yi nit di la seetaan millions yi nit di la seetaan nga ne caga yi maanaam dañ leen a tëj ndax dootuñu am lu ñu lekk ba pare te ñoom dañuy fay courant dañuy fay ndox dañuy dund fay courant ndox ci cagatu ko koy jële billahi yéen a ñàkk jom yéen waru leen génn ci télé yi kenn waru leen a dégloo kan moo mën a défendre caga ji taxaw ci mbedd mi di jaay seen bopp ak yàlla ni mu bañee njaalo yàlla ni mu bañee njaalo ba ne ku njaalo te am borom kër dañ laa war a rey ku njaalo am soxna dañ laa war a rey lislaam rey na la ak yàlla ni mu bëgg bakkan mu ne soo defee lii lislaam dañ laa war a tëral rey la ngay défendre caga yi yéen du ngeen ruus billaahi wallahi taalaahi suñu borom may na leen alal may leen jumtukaay muy ay télé may leen ay rajo may leen ay site internet ngeen di toog jël ñu leen neex toog di wax lu leen neex lenn lu arrangé diine doo ko dégg ci télé yi wala rajo yi suñu télé yi wala rajo yi lenn loo xam ne baax na ci diine du ngeen ko dégg yu bon rek ngeen la ñuy teg yu bon rek waa teg leen lu bon ku bëgg a seetaan ku bëgg mais wax ji ngeen di wax ndax seen émission boobu ngeen def noonu ñu bëri dañ koy seetaan kilifa yi dañ koy seetaan dafa jar waa Sénégal ñu dajale xaalis bu bari woo Fou Malade bu mu ñëw wëlbati ko jox ko xaalis bi ne ko tëjal sa gémmiñ gi da ko jar na ko mais mi ngi yàq lu bari kuy défendre caga yi naan caga yi dañuy fay courant dañuy fay ndox yow cagatu ngay fay courant fayee ko ndox dagg sa yaram di ko lekk xoolal jaay sa bopp ni mu araame nga taxaw naan da ngay défendre caga yi am ci caga yi nga bokk boo bokkee ci caga yi nag waxal dafa am ñoo xam ne war ñoo génn télé nee naa la ñi war a génn télé duñ ko génn duñ ko génn ñi war a génn télé duñ leen ñun duñu invité barki Serigne Touba Mbacke duñu invité moo tax bis bu nekk ma dagaan ko fexe leen Xéewal TV nekk télé fexe leen Xéewal TV nekk télé bis bu nekk ma dagaan ko ku ma xam koo xam ne yàlla dimbale na la waxtaan naa ceeg yow wala projet bi tegal la dafa am yoo xam ne ndax sénégalais lu mu dégg ci rajo wala lu mu gis ci télé danaan dëgg la mais dafa am genre nit yoo xam ne ana nit koo xam ne nekk nit njaay xam nga ñu tudd la tur bu baax sa baay jur la tudd la tur bu baax nga dem soppi tur boobu ni Fou Malade Fou mooy dof Malade mooy ko feebar dof bu feebar nu muy mel lii rek lay wax boo waxee muy jaay sañu wax di jaay ne am naa xam-xam te xamul dara wax yu teggin lay wax wax yu ñàkk teggin lay wax yu tegginewul lay wax xam nga ne wax boobu ku dem ba naan caga yi di leen défendre naan walla daf duñu am lu ñu dunde duñu am lu ñu fayee courant tey ngaa wax caga yi ñu bàyyi cagatu kuy cagatu di dagg sa yàpp yaram bi ba dugg ci biir bàmmeel di nga xam ne lépp dëgg la loolu lépp nag ci bañ président Macky Sall la loolu lépp ci bañ ko la maanaam di ko jéem a wutal maanaam ay erreur far yow su nga dugg ci kàmb gi surux ci kàmb gi président Macky Sall carte yooyu muy bindal caga yi na ko bax su ko bawul bu dee dina wax ak yàlla suñu borom carte yooyu ñuy signé pour caga yi taxaw ci télé bi di jaay seen bopp ku ko mën a signé xaw ma kan la ci gouvernement bi mais ku ko signé boo faatoo bala ngaa dugg jéggi siraat di dem àjjana di nga ko wax ak yàlla siraat sax doo ko jéggi
képp ku signal jigéen kayit mu taxaw ci tali bi di jaay boppam wala nga ubbi benn bërëb maanaam lu mel ni auberge yi ñuy ubbi ku ko ci ubbi góor jigéen ñëw dugg njaalo fa yàlla bind na la bàkkaar boo xam ne moo ëpp doole sax ña fa dugg njaalo ndax yow yaa leen yombalal pour ñu njaalo amuñ fi ñu jëm ñëw fay xaalis dugg njaalo nga tabax sa kër tabax sa suuf jël suuf tabax ko wut ay néeg def fa ngir lan borom jëkkër bu jëkkëram nekku fi ku jëkkëram tukki wala ku jëkkëram liggéey nga jël jabaru jàmbur dugal fa tëdd ak moom nga jël jëkkëru jàmbur dugg fa tëdd ak moom pare ngeen dem sa yoon yow mi moom bërëb boobu billaahi boo tàbbee ci biir bàmmeel di nga xam ne yàlla rek mooy yàlla yow mi ubbi bërëb di jaay sàngara bis boo tàbbee ci biir bàmmeel di nga xam ne yàlla rek mooy yàlla te àdduna bi neexul yàggul gis ngeen malaakal moo di ni muy def jamono yi ñu toll nii danaan ñëw di jël par kenn léegi day sélectionné malaakal moo day sélectionné jaratul sax muy dérangé wu di dem di sol fa lay toog sélectionné mi ngi mel ni rek numéro yoo soxlawul nga sélectionné supprimer yëpp ci malaakal moo lañ ko gisee ci jamono bi ñu toll nii malaakal moo la ñu gisee supprimer xoolal jamono yi dégg mel ni tuq su mbana bu saañ ba réer adduna bépp jaaxle ñëpp jaaxle maanaam waaruwu leen yeewuwu leen di def lu leen neex waaye nag ku def lu la neex ba dee yàlla def lu ko neex te yàlla du dee mi ngi ñuy xaar rek xam nga ne couvre-feu bi benn jàngat laa ci am Macky Sall nit la dafiy jóge day am soxla dafay feebar dafay faatu yàlla na dund ba dund sàppi ko waaye yi ma li day fàtte day xiif day mar day ami soxla tey day nelaw yàlla du nelaw du xiif du fàtte du dee du feebar moom yàlla sant nu nañ ko jaamu sant ñu nañ ko jaamu ba dig ñu ne ku jaamuwul def ñaari kër ñi bii bu neex la bii bu naqari la ku ma jaamu dem ci kër gu neex gi ku ma jaamuwul dem ci kër gu naqari gi ba pare waat ko moom yàlla sant ñu bañ kii ñuy wax président Macky Sall yàlla jël ko dagg ci nguuram seddu ko dénk ko mayu ko de da koo dénk yàlla moo dagg ci nguuram dénk président Macky Sall ne dugg leen seen kër yi 9h ba 6h du matin ñëpp dugg ku gën xam ñëpp dugg yàlla ne yeewu leen dem jàkka ci fajar jullil waxtu yu juróom nga bañ wooral weeru koor nga bañ boo amee xaalis demal màkk nga am ay milliards demoo màkk yàlla ne bàyyi leen fo bàyyi leen tëgg ak fecc bàyyi leen musique bàyyi leen sàngara bàyyi leen njaalo nga ne maa bañ samedi bu jot nga musique njaalo naan sàngara def lu ñu neex waaye corona bi waroon nañ cee am luñ ci jàngat buñ ci am te yàlla moo ëpp doole Macky Sall fop yàlla moo dagg ci nguuram jox dénk Macky Sall yàlla sant ñu bañ Macky Sall ne tëdd leen dugg leen 9h kenn ñemewul a génn ñëpp dugg te Macky Sall nit la ma wax leen ne leen ku ci jaamul yàlla di nga perte xam nga mooy lan du jaay marché perte de du jaay bitik perte du yore marché di jaay ko perte déedéet loolu du perte ndax mën ngaa wuti waat waaye bis boo tàbbee ci loxo malaakal mooti ñu yóbbu la ci armée suul la walla ginnaaw ñu xool say mbir baaxul kooku moo perte mais ku jaay ci àdduna bi pertoo mais ki tàbbi ci biir bàmmeel ñu xool say mbir dara baaxul ci kooku moo perte gars yi moytu leen a perte foo koy daboo jiwaat am na ñoo xamante naan yàlla dimbale ma ngir yàlla ma demaat ci àdduna dootuma lekk dootuma naan dootuma def dara lu dul di la jàmm
yàlla ne passé na béy wéy na mbuus gis nga wuré wa dem na këng gaa ngi koy wax ci làmb ji déedéet wuré wa demul këng xam nga wuré wa dem na këng mooy lan buñ la tegee ci kuusu bàmmeel buñ la tegee ci kuusu bàmmeel loolu mooy wuré wa dem na këng ndax mosoo gis ku ñu teg ci kuusu bàmmeel ñu ne dafa sedd nañ ko renvoyé ba suba kooku kay ca morgue ba lañ koy waxee day taw nañ ko renvoyé ba suba déedéet dafa lëndëm nañ ko renvoyé ba suba déedéet ngelaw li bari na nañ ko renvoyé ba suba déedéet ci biir pax mi rek yàlla na yéex yàlla na yàlla dund mënta ñàkk nag ñun ñëpp dañuy dem waaye dañoo bëgg daal saa bu ñuy dem maa ngi ñaan képp kuy dem na tombeek ngay def lu neex yàlla ngërëmal yàlla julli yëpp laa koy ñaanal kon bañ président Macky Sall warul tax ngeen di waxe nii ngeen di waxe ku ci gis loo ko war a wax nag wax ko wax naa la léegi caga jii nekk ci mbedd mi di jaay seen bopp bu dee président Macky Sall yëg na xam na maanaam xam na wala moo ko digle wala moo yilif ki koy def kii signal maanaam jigéen ñi ñu taxaw télé bi di jaay seen bopp bala moo jéggi siraat dina ko waxanteeg yàlla moom président Macky Sall bala moo jéggi siraat dina ko waxanteeg yàlla dina rëccu li mu bàyyee woon loolu li mu bàyyee woon ñuy signal jigéen mu taxaw télé bi di jaay boppam bu ci mënee dara te defu ko dina wax ak yàlla suñu borom kenn warul taxaw ci télé bi di jaay sa bopp kay police fekk la fa nga génne sa carte wala ñu bàyyi la kooku moo favoriser njaalo yaay dimbale njaalo te kuy dimbale njaalo soo faatoo yàlla wax ak yow loolu nga ko waroon a wax waaye nan ko caga yi nekk ci télé bi di jaay seen bopp dañuy joxe dépense dañuy fay courant dañuy fay ndox yow amoo jom barke sëñ Tuubaa Mbàkke télé yi da nga ci gis ñu ñàkk jom ñoo xam ne te nit ñi moom ñoom lañu gën a fonk ñoom lañu gën a sopp ñoom la ñuy teg ci télé bis bu nekk ñu teg leen ci télé bi ngeen di wax ay musiba wax ay tëj yoo xam ne dara arrangé wul islam mbokk yi ñaan delluwaat ci yàlla ba lu ñu faa delloo mbir mi kenn yorul solution bi yàlla rek moo yor solution bi bu ne ma wax leen ko ñun ñaan ngeen partage vidéo yi tey gën a abonné ci Xéwal TV seen mbokk Serigne Bass Bamba Xéwal moo ñëwoon fii ci ñaari ponk yooyu di ñaan yàlla yàlla teg ci yoonu njub yàlla yëkkati lislaam daaneel kéefar yàlla yëkkati lislaam daaneel kéefar di wax allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman barke borom Touba jaaraama sama waaji Serigne Saliou Mbacke jërë ngeen jëf